dalina jamm ci tass info abonel ngir dara bañu di leral serveur 16 ñu géré walé bu baaxa baax suñu mbokk yi ñi baye xel fele ci Kolda ñu ngi en direct ak ñun wa Tambacounda wa Ziguinchor di nuyu walé wa village bu keur Bamba nek ci Saloum ñom ñep ñu ngi baye xel il est 07 l'avocate bi néna ay majeurs yo xamné amul ben diplôme mom dal néna Ndaye Khady Ndiaye deful luddul créer ben espace bo xamné dañ fay sako banex ay nit difa dem ngir bëgg ñu di créer manam di jondjo ak ñom to suñu ay yéré mom dal limu japp néna bërepp bobu bërepp bu faw kay la way du bërepp bu massé wu kay loolu ki nga xamné moy avocat bu ki di Adji Sarr wax moy maître Anday Anta mu lool lay yëkëti ci ay cadre benen bi tamit waxat na ko comme limu waxon lay rek néna ci cadre muy ñëkk ndax amna kenn ko xamné ci aduna ku indéfendable la maam ko xamné ko kenn mënta défendre la donte na Adji Sarr depuis 2021 ñi ngi wax lool ba tay waye ñom en tant qu'ay avocat da nañ défendre seen client bi nga xamné mom moy Adji Sarr ngeen wëj top FPC du il est